a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahi rrahmani rrahim gannaaw ban sante yalla bur bi subhanahu wa ta'ala di yesalat suñu boomu jam ci mom say suné non lañuy defat di julli ci alayhi salatu wa salam muy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jital ci nuyo di santati cheikhul khadim bu baxtanan jazaka ya bamba di jajeufal bay fanam ba mam cheikh ibrahim fallam babil muridina da bay mam seynabu ndjay ngundam mam seynabu ndjay nanko jaaramati non lañuy jitalé ci nuyo bek cheikh bi khalifatul ham fi tariqatul muridina cheikh mohammed al muntaha bashir mak tananko gatché ngalama cheikh mohammed al muntaha diko ñaanal suñu borom yagal ko lolte and ak wër ba nalim nal ligel mam je serigne touba ak nalim nal ligel mam je sohna jaar bu suñu borom katnal ko doom yegal ko tan and ko ak mom non lañuy dagu bo tup cheikh rafal de fek suñu mam suñu xarit suñu lepp serigne cheikh dem serigne cheikh amdi modou menda fall diko ñaanal suñu borom yagal ko fi lolte and ak wër diko ñaanal bepp bay fall diko ñaanal sa suñu mu jekko ndigal cheikh mohammed al muntaha al basir di ñaanal sama yaakar tek ëlëk sama bunde ci kër cheikhul khadim suñu dam abdourahman mbak ibnu cheikh mohammed al muntaha diko ñaanal suñu borom yagal ko fi lolte and ak wër mbok yi ginnaw ba len nuyo safo len damo len di len tiyotu bu baakha bax di len nané ka fi touba bu wër wër nena sen émission yoni zikru la tambalati na fi ci jollof info mbok internet ma ngi len siar bu baakha bax tane dama am mbikté contentement si len dama dala sama mbokum bayfal ko xamné mi ngi fen ci ëttu kawsara la bokku di talibé ci sen cheikh amdi khadi di ñen ko wax kan mor zikru la le ginnaw bu nuyo len ba safo kullukum ban damo kullukum du def len dal di koy baye mu nuyo après bu nuyo dal nuyo wa aduna mor no ñu nuyo Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ma ngi sante ñep di sante khalifa bi khalifa bay fallu ma ngi ko sante bu baax diko siara bu baax yalla yagal ko fi yalla katanal ko bu baax ba yene ji am yep su liggey serigne touba ak mam cheikh rafal yalla yombal ko ko ba meuna liggey lepp barke cheikh rafal amin barke mam cheikh ñu koy ñaanal te cheikh amdi khalifa ko ñaanal yalla suñu borom baye suñu karam amin katanal ko bu baax gën ko jappalé ba yéne ci am yépp ci liggéey Serigne Touba ak Mam Cheikh Rahim Fall yalla jappal ko ba mëna liggéey lépp amin bak sama ko mbokk talib yépp amin loolu lañ koy ñaanalé sama sëriñ sinam di jeng diko ñaanal bu baax yalla guddal fan yu ko wër gi yok ko katan bu baax amin ba yéne ci mom yépp ci liggéey Serigne Touba ak Mam Cheikh Rahim Fall bi yalla yombalal ko ko ba mëna liggéey lépp barke Mam Cheikh Rafal amin loolu lañ koy ñaanalé tamit wa aduna yépp di ñaanal sin mu ndoxa diko ñaanal yalla katan ko bu baax yalla may ko fonu guddu kan ko gor su dole mam cheikh rahim fall amin ñu and ko ak mom ak wolukom jullu su barke mam cheikh rahim amin assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum salam wa rahmatullah seigne mor ci kurullah ginaaw ba nga nuyo wa aduna kon ñoko deggando lan nga yekite may ko wa aduna bismillah kon nak ñu fassene liggey tambali liggey bi rek su barke mam cheikh rahim fall barke mam cheikh rahim fall la ilaha illallah ci yalla la ilaha illallah ci yalla la ilaha illallah ndeysan ci yalla la ilaha illallah fa la ilaha Allah fa la ilaha illallah cheikh amdi jang nanguna don bay fal sikarola nanguna don bay fal sikarola guru way fa la ilaha illallah lisa fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah ki yalla la ilaha illallah ki yalla la ilaha ifa illallah adiya mam cheikh rafal ezan adiya mam cheikh rafal dënd goor ci koro ndamal goor ci koro señ nga no japp jaay ba nga yew ñu maye cheikh ibra suñu xol yow la yow lañu xam yow lañu gis ta tamit neñ dëkk ci kuru la bu dëggo pay diwan day yëngu waaw dënd goor ci koro ndamal goor ci koro ni rek la sang nga señ nga doon bay fall bi ci kar lolu werna yalla nako suñu mam cheikh ibra def legi señ mor gannaaw ba nga nuyu aduna nuyu ñu nuyu ñep buñ bëggoon xam tay bo mu bëggoon wax kan moy seigne mor sikour la lo may wax ah seigne mor sikour la de mo ngi ci yoonu rek te yoonu rek ñor ko nak
wax deug yalla mom de li rek moko ñor waaw ma andak sék sama gaay ñom lay ak ñom matar ñu may taxaw dima soñu ci bu baax dima bayyi xel chaque jour dima laaj fan la toll ci liggéey bek yépp ma ngi ko andak ñom wax deug yalla te li rek moma ñor nak bu ko andak ñom diko liggéey bu bamay wuy ci yalla suñu borom té li lak moma ñor nak ñor di wax di dama am contentement ci yeen set ci gino set ci dama sam bekti wax deug yalla contentement trop kon nak dañu bay say rafal mu meuna fay mu fay le wax deug yalla bekna trop nak ñola gëna bek ndax suñu ta doon lendu yaatal zikrullah comme ni ngui koy définir ngir mu daj aduna té mu daj daj bu mu ci ayib ginaa ci nonu mor ba ñu né ba ñu xamalé kan moy mor zikrullah bëgg ñu xam tamit mor kañ la commencé sikkar wa sikkar ci mom anaka bima doone xale ba legi damay sikkar tax señ bi suma ma sey ñew rek damay tek ci wetam nan ma ci jugal sikkar deja may sikkar mu jëkati café touba jox ma deja ci ibrahima jeng moma tamal sikkar moma ñeñal sikkar koku nak yalla suñu borom do ko fe jël mo nek wajuru sinam de jeng sinam de jeng waaw koku nak moma tamal sikkar te moma ñeñal sikkar deja sikkar la mo bayil tamit mom la ma sas deurna mom la ma denk deurna té ñaan na yalla suñu denk gi mo denk sikkar ñaan na sé liggéey bo bama ko fekk manit wërna wax deug yalla batou billahi la ilaha dafa dis wërna té bama mako denké tamit lu nekk nak da na ci yëngu di béré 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 wërna waye nak suñ bi la moma ñor wërna fassiyene na nak sax ci dal wërna wax deug yalla bamay doon xalé ba légui nak ci sikkar la sax ndaysan ci la nekk ndaysan moko déggé sax fek fek jéxut sax duma néla wërna kon nak yalla nako señ bi defal mu gëna kawé dal ci barké ñandu ko yeen mam cheikh rafal ñandu ko yeen da naka ba nga dé goné ba légui yaangi sikkar té sikkar lañ la sas té yaangi ci waw ginaaw non nak mor ba xam da am ku muy roy ci zikrullah ba tay mëna ag fi wala waw sikkar do mom wax deug yalla manaka am royuma ci kenn wax señ bi dafa am lu ma ci wax bul sikkar di titeru di wone aduna sikkar la té yalla tax bu suroy ken batou billahi la ilaha illallah bu deugou dal la la sas waaw kon nak man reuyuma ken ci karkati nak ñepp samay xarit lan werna suma tuddé ci mouray defal mang ko siar bu baax ndaysan gor yalla wax ju bari ndaysan waju bu baax dañuy déganté man ak mom di waxtaan du bari bari ndaysan di siar jëwni ci karkati nek ci biir kër gi ñepp tamit mang leen di siar wat werna wax deug yalla reuyuma ci ken dal werna barke sey rabal deug la royo ci ken da na ko kon sikkar dafa necc am ndax ba nga re goné ba légui yaangi ci té tamit ndigal la motax té yaang koy jëf té dañé ndigal ciabi la bu opé du tijji bu yéssé du tijji té tamit ku juuy ak ndigal ku né di nga dajok mbugal yalla né suñu borom mi nga xamni ci la xital yalla suñu borom tek loxo bañu dégg mo sikrullah fu nek ginaaw ci lolu mor ba nga dalé sikkar ba lé ba am nga ay jafé jafé ci sikkar waaw jafé jafé bo muñu ñak wax deug yalla ñun dañuy dund lu metti waye nak suñu bëgg lek moñu ci ki waye su nekkuton suñu bëgg ba lek manakam dañ koy bay wërna waye bëgg giñ bëgg señ bi wërna yeen saay suñu démé bakoy def sax manakam yalla dañuy nat wërna tek ñu ay ki yu metti du na am sax luñu lek wërna wërna ba sama sikkar bi mu mujjé gene ni sax duma koy sikkar rek manakam di yéme won torop ndaysan damay wacc dox wërna mo koy gene ndekima wërna mo li won ndeké wërna wërna kon nak muy mu nek lo xamni du yemele dal werna wa di ci ñaanal sam papa werna tax li rek lo bëgg nak werna werna dama so koy def bu ma tagu ndaysan bu ma ci tagu ndaysan kon nak man duma ko ci tagu ci dara werna tax mom la ma sas te duma ko ci tagu werna kon nak ma ngi ci ko ñaanal tam mu yag fi lek tam ak wër barké maam sey rayma fon werna waaw comme ni nga waxé non rek yoonu dëgg ci bopam mo yombul ndax lu ne ngay jakantel tax tamit bo ci nekké te yalla rek tax du met di ci dund la nga xamanteni dang ci bëgg gennat sax waye bo xalaté suñ borom rek ta tamit waro am lo ci ragal ndax am nga ci di sëndigal sëriñ am nga ci sëndigal bu wajur kon yaakar na ni sa yoon day leer bu am lo ci ragal neen nak dekk banex bo gis yoon ba da fay metti boko ñëmé nak dem bay banex boko ñëméwul nak fi nga tok rek ngay tok do ag ginaaw ci lool nak ba lool parce que am nga bis ba nga xamanteni am nga ci lula metti ba nga bëgg genn ci zikrullah sikkar de bom so de ba bam lo ci metti ba nga bobisé gel kon gëmoko ndaysan tax solo señ bi ñoré rek da nga xamné li la mo fi nek nek sa dunya aduna bi li la nga fi nek werna jaamu yalla suñu borom la nga fi nek werna kon dañ ñaan yalla saxal ñu ci werna waaw bam dëggu ci ñun werna dara nak tax lepp señ bi rek werna bu gën señ bi werna waaw man ko sama gaay nek fi biir bari waaw
diko liggé liggé bu rafet wërna ay ñew mën soorang fi ndaysan ñew vié ngi ci salle bi ndaysan ak sama jëwriñ bi ndaysan ak sama gaay ci sama ginaaw ñëpp ak ñom Omar Baye Sall mo liwé Baye Fallé sax ñogu neulé wërna dem bëkk ci ñom wërna ñu nak lañ may defal nak amu seen fay wërna di ziaré Assane Dong bu baax wërna Assane Dong Pakou Lambay ndaysan mang ko ziaré bu baax wërna di ziaré sama jëwriñ Matar wërna mang koy ziar bu baax yalla yo mo fañ yo ko yëri amin Matar ku baax la katna ko bu baax ku baax ba lim bëgg lepp ci yoon wi yalla sunu mum defal ko amin wax seen tuba di yalla mang ko ziar tam lay bambame umu fayam mang ko ziar bu baax yalla katna ko bu baax yalla yo ko yëri wërna ba lim ci bëgg lepp ci yoon seen tuba yoonu maam cheikh rafal yalla yombalal ko amin do lu koy ñaan suñu jëwriñ maamu tamit ñewul ci salle bi waye mëna yene tew wërna wërna kon lañ koy ñaan bu baax yalla katna ko bu baax wërna bëgg lepp ci yoonu seen tuba maam cheikh rafal wërna yalla yombalal ko kon dama ziaré ñom suñu mor ak suñu dongo fal xamné xelkom ji da ñew ndaysan té dañuy waja dem xelkom wërna té xamna li ci dess bëré tu waaw doolu ñom amuñu amuñu jot dañu nekk ci walu matté mek dajalé bek yoy no ma leen di ñaan bu baax da lay seigne salu fay amin bak suñu dongo barké maam sérama fal amin bak suñu bëkk lu bu baax bak maam sérama waaw ginaaw ci non sikurullah kum ñorul ku nekk rek gis na lu ci génné ndax deug rek da di deug da gënaaw deug leneen la ginaaw ci lool nak mor est ce amna lu ko gëna xamné moko ñaax deugural ko ngir mu sax ci sikurullah lo xamné mo gëna motivé gëna ngoy ci bitrul ci sikurullah lool la mor de manakam yeen say mo tok ci melni ci mouray defal ndaysan sikar wala sin Moussa Kalamula ndaysan fuma tok duma mëna tok ki dal man contentement bu baax may ñaan yalla naan ñi re suma bokkel ñoom bis ndaysan waaw lo tam mang ko sakuna bu baax ndaysan waaw ndax ñoom lool mang koy dagan bu baax ndaysan ndax ñoon dañu nek ay goor yaal waaw werna dama lay ñaan yalla yagale bi dal werna werna ay roy walen dal waaw werna mo le ñor nak ndaysan kon nak seen talibé Mor Baye Fall mo ngi leen di nuyu ñepp ndaysan demati mbekti nak ci yeen ndaysan say roha werna sa su ne ñooñu bo len xolé sa pass pass day gëna yok sa su ne bo len xolé da ngay tax nga gëna jaaju wat ndax mu day defal ak Baye Moussa Kalam la dañ di ay goor yalla ta tamit dañ di ay roy way ci yoon wi ndax ku ne gis na sen tambali ku ne gis na tam fiñu ag ndax lenn may lu tur yalla te deggal ko te wëral ak selal kep mo len ko may yoonu ndaw bo ci nekké nak du gaaw da ngay am sa pass pass am sa ngëm ngëm ak sa bëgg bëgg yalla suñu borom xittal la ci nga dox jëm ci tay dina lay xiar ñi nga xam dañuy dund tur yalla bi yëpp di xiar talib señ modou talib señ amdi khadi ñu nek señ lamine sonko señ salih sonko ñu ngi siar bu baaxa baax zakar rasul ñu ngi leen siar bu baax ñoo nga xam tur yalla deen yeengal taala baye fall modou baye fall ma ngi leen siar bu baaxa baax di siar kulukum ka nga xam ne yaangi dund tur yalla bi takoy selal sa suné ginaa ci lolu mool lan nga meet wa aduna ñu deg la wa aduna bi rek mom man nak am ñepp la amal jam président on lay meet ban heure ñu ñu deg wal la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ndaysan la ilaha illallah la ilaha illallah fal yalla la ilaha illallah fal la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fala ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fala ilaha illallah fal yalla de Cheikh Ibrahima Fall paysan adiya sera Cheikh Ibrahima Fall lampe babil muridina seigne mor danaka nenañ seigne mor yaangi ci yoon wi est ce que mor amna ci single bu ñuy dund waaw kon nak liggey ba leg ñong ci nak te yoonu ndaw mom jotta yakamti comme li mako laye di waxe chaque jour del wax tek nak tek won la yoon kon nak ñong ci nak dando ñom ci liggey bi fiñu joxoñ la ñaw fofu ndax ñun tay amuñ ñen ñu du ñom ñong ci liggey ak ñom liggey bu rafet di ziaré sama jëwriñ Baye Fall Ndong mang ko ziar bu baax yalla jappalé ko bu baax ci yoonu señ Touba Mame Cheikh Ibrahima Fall jambar deug la billahi wallahi jambar deug mang koy ñaan bu baax di ziaré señ Abdou Khadir Fall bu ndiaga diko ziar bu baax fane passé la demon na ci mom ziar ko mu contane wax na li lepp ñoko bok kon tam day liggey bi ñi def ni ñok señ am ci Abdou Khadir Fall ñoko bok
kon ñu ngi ko ziar baax diko ñaan tawfiix ci bari ci doole maam serigne fall limu bëgg lepp ci yoon serigne touba maam serigne fall yalla yombalal ko amin ak mëna liggéey lepp ci barke maam serigne fall amin barke maam serigne fall yeen ñepp content nañ ci amin comme content nañ da naka da mel am nga single boy wajal waaw ñong ci nak fim tool ni xel koom ji da ñew légui ñu né suñu démé xel koom ji ba ñew rek ñu fassiyene liggéey bi waaw soob yalla suñu démé xel koom ba ñew rek soob yalla dinañ ko def soob yalla inshallah xel koom bi dal xamna mom lañu tejé émission bi bu émission du wajjam mom ngay tejé ginaaju nonu mor gis nga légui sikru la nim mel folklore bi ñi nga xamni manam buzz da lañ ci duggal ak tour manam ñoñu tay sa gis gis ci loolu lan la mor aduna rek lo gis lek aduna mom soko jele mom man nak am lañ ci bëgg do ko am waye soko jele te yalla tax rek di nga ag fu kawé señjor ndeysan ndax señ di khalifa sax su da koy wax nan di leen digal di jito fa nga jëm mom non la batup sikat di la jito fa nga jëm ndeysan kon nak dañuy sakku diko ñaan cheikh amdi khalifa mu defal ñuko waaw ndax ñun dal moy suñu bëgg bëgg moy suñu lepp werna waaw wax deug yalla nak dun yakamti ñu ci dara nak lepp señ bi rek lepp señ bi tay suba rek ma ngi deggante ak mom am contentement bu baaxa baaxa wax werna kon nak content na baax ndey aduna rek bëgg aduna rek comme ci couleur tay ni nga ko gisé tay manam folklore bi da ci bari ba tax na ñi nga xamni dañoo wara deggal deggatuñ deggalatuñ ñi nga xam dañu xam ñoo ñoy porteur de voix yeen ñi nga xamni tay ku leen gis rek manam bu la gisé seen xel da dem ci seybil wala bu la gisé seen xel da dem ci ku teddi wala xassiday ñi nga xamne ñoko yor sa su ne di dundal mbiru ku teddi gi ñom ñoy porteur de voix yi manam amna nañ wara mel ba xamne ku luñu gis rek da wara soppeku mais waro gis kenn di soppeku ci mom ñu war ci bayyi xel bu baaxa baax ñom ñi nga xamne ño nekk ci walu sikrullah mor est ce que mor amna bisu bopam bo xamne sax at da koy taxawal waaw bobu mom dekk bu mom ma nga fay def bawol di ziaré wa bawol bu baax di ñaan taw fa ba di ñaanal sama jëwriñ bi Babylay Ndiaye xamne mo ñu jité fofu diko ñaanal contentement bu baax du am contentement ci mom bu baax diko ñaanal yalla guddal fa ñu yok wër gi bu lim bëgg lepp Seyni Seyni Touba mu defal ko amin ndax tay ndaw lay jël fofu di informer ci batu sikar kasse werna waaw kon nak ñun dañoo tambali ni rek waye man amna ki bo xamne ni fofu manaka am dama koy magal fofu dang koy taxaw réré waaw réré waaw kon nak ñu ñaan nak mu gëna jëm kaw daal Allah andu ko yendal ci barki sey rafat Allah mom est ce que bis bobu bis dina ñew nga xalat ci wa julaf info ñu ñew wonel la ko découvrir la événement bi ba ñi xaar wa julaf info waaw ñun nañ ci nekk rek suñ ci nekké lu bax mom su ñew dalay bet ndax tay ji manaka am comme ça li sax man luma bet la non lu bax na non lay démé dalay bet chaque jour waye lu bax mom dafa jafé dal waye nak bëgg nañ ko lu bax mom dañ koy ñaan mu yaatu ndeysan ñi ngeen bëgge seen émission yaatu seen télé mu gëna jëm kaw itam ñoo lay ñaané li ñuy yëngu ni mu gëna jëm kaw ba ñi nekk seen ginaaw tam di ci am bëkté ndax dafa am ñi bayyi xel son ci ñun di am contentement ci ñom bu baaxu baaxu baax sant nak wa park yi fi ndeysan suma siaré sama jëwriñ na ndeysan jëwriñ mère ndjay ak ñom mbayang soxna yi nek ci park bi ñepp ma ngi leen am contentement bu baax di ñaan tawfiix liggey la mo la ñor nak werna bëgg señ bi werna kon nak content na ci wa park bi ñepp mënuma leena fay yalla maam ak fay yalla na leen yalla fay ci barke maam sara yu fa ndeysan lolu werna kon bis bo bo ci paré rek bo ci xolé wa jël ay bu di leen gis ci carton yalla ak baxam ndax lepp lu ñu way def rek ci walu gi bu gënañ ko médiatiser won ko wa aduna yëpp te fi lay xewé te fi lay saasu ne rek fi la lu bax lay du balé kon saasu ne comme ni nga waxé rek manam li ñu gis ci lool yaatuna te tay liñ wara mëna xam tamit yaatuna ndax bëggun ku dul ku tedd gi dañu ku dul mom te tamit dunduñu ku dul mom ndax da nek suñu bëtt nek suñu kanam nek suñu lepp waaw ginaaw ci lool nak buñ ko waxé manam tay yeen kaddu ngay mujjante sa kaddu ci émission ante yalla bu baax xamna yalla suñu borom mom kenn du mom kon dama koy sant bu baaxa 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 baax dama bëgg ci yeen seen taxaway yalla jappul leen bu baax bo li ngeen bëgg lepp yalla suñu borom defal leen ko amin wax deug yalla ndax yalla suñu borom mom yalla suñu borom mom yalla nañu yalla gëna jappalé naam ba li ci bëgg lepp yalla defal ñu ko gëna kaw suñu jor ci barke maam sara ñu fa amin barke maam sara de tej sama kaddu sama yaay sama yaay ma ngi ko ñaan yalla tassum ci barke te yalla kleram amin barke suñu tu yalla dafa gëna addu sama papa la fi nekkal sama rek waye nak ci li ñu ma xeer nak ma ngi ci jaante yalla suñu borom ba ni ngi ko bëggé nak ma leen ko defalé non waaw dara jorul ma fi yakantu nak Cheikh Ibrahim la nga tax may def yalla suñu borom
aduna ak moy lool wala yalla ñu señ bi gëna jappalé téñu nak bu baax da fi nak ko fi dañ ko téy yalla ñu señ bi téy bu baax baax ak suñu bëgg lepp ci yoon bi yalla suñu dafa ñu barke maam cheikh rafa maamour mo leen wax légui ak suñ mo ngone sax top ñu ngi ziar bu baax ko ñaan tawfiq bu bari ci barke maam cheikh rafa fan ci barke maam cheikh rafa ni nga waxe yalla ñu señ touba téel bopam ta tamit fi yoonu ndawdu gaaw ndax serigne saliou mbake yalla ñu suñu borom fël ta tass ci barkem newna andul ak ndawlu ya xamdi kon yow ndaw bo nekké ci lu bax da nga ci jëm nak ndax wërsek yalla ko yor da nga ci nekk di sakku rek suñu borom mom mi war la wërsegam dina ñëw ak wërsegam ci jaamul kina ci non lañ koy waxe yeen ko don and ak ñun fi mulaay baye ak serigne mamour tay ci émission yoonu ci kurulla ñewon fi ci pikine bakku lambe and ko ak mom mom mi nga xamni ndawla day yëngu ci walu ci kurulla de ngeen lim fi yëkëti légui te xam te ñoko gisando te ñoko deggando muy ndaw so xamni muy ndaw lo xamni bëgg nako te tam yeg yegam la saasu ne comme ni nga waxe rek xamnañ tay kan moy mor ci kurullah te tam amna lu ngui koy dul te amna lu muy wadjal kon ñen ci baye xel bu baaxa baax te xaar ko mi ngi ñew non lay siaré kulukum ka xamni rek ya nga don xaar émission non lay siaré a dafal ba mi nga xamni saasu ne ak ñom illo ñom ci ko ma leen siar bu baaxa baax ñom tafaatul ñom ñi nga xamni saasu ne rek émission bi ñu koy xaar naan mu fum tol yoni ci kurullah ba xamni kep ki nga xamni ya ngi siane a travers vejo efo ñu lay siarat bu baaxa baax non lay siaré borom jëm xele babakar al di len siar bu baakha baax baay bu kenn di siar sama yaay boy bu baakha baax na la ñaanale sama baay boy bu teud baaxé ni mom mi nga xam yalla suñu borom tass yalla suñu borom saxal ñeegal ci mom ak gene manam mom ñam fa fek ak ñen fa fek ñep yalla nañu wétaliko leer khasside bi jaay sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam na la siaré kulukum ka nga xamne rek yaangi siaré yaangi bëgg émission yoonu zikrullah di siar gaay yu baax yi nga xamne ñu andono ñun jotaay bi ñi xamne sang ba tay bo ba leg ba ñoo ñi togg di tewlu ñu nanan yalla na tawfiq zikrullah nek suñu saasune bi jaay sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di len wax ni rek lay mais sa su ne sen émission nak ni la day melni ben casse café ci oxlu baye fall do dañ koy neex mari diallo dal di koy lewuma diallo ko rek sa su ne ni lay deme tamit mor kon ma baye la nga dal di teje ak noy teje ni sukurullah alay am contentement ci sama gaay yep ak bu nu ma leena fay kon dama leen baye yalla sun borom meuna fay rek yalla sun borom fay leen di ziar ci park sama park bi sama rak yi nek ci bi tout temps yi xamni ñepp mu bëgg yi mene pap cheikh sax mo ngi fi ci ginaaw ak yeneen boy nek ci biir ay ñom serigne ak boy de ay ñom boy daw yi nak ci biir dal xamne man leg lan ki kon dama lay ñaan yalla katni leen bu baax ba leen bëgg lepp yalla suñu defal leen di ziaré sama patron bu baax assane dong diko ñaan baax yalla guddal fane yok wër gi yok katang bu baax ba leen bëgg lepp yoonu suñu tuwa ak maam cheikh rafa yalla suñu defal ko do la koy ñaanale sama jëwriñ lay bamba diko ñaan baax yalla guddal fane yok wër gi yok katang bu baax ba leen bëgg lepp yoonu suñu tuwa ak maam cheikh rafa yalla yombalal ko suma jëwriñ maamou rang ni asina diko ñaan bu baax yalla guddal fane yok wër gi amin baax suñu bëgg lepp yoonu suñu tuwa ak maam cheikh rafa yalla yombalal ko yeey mo ni tok sama doomu nday sama lepp dima ñaax ci lu baax chaque jour suba ngon ay ñom mën soor ay ñom baye sal gaay pagi fi ma ngi contentement ci ñom ñep kon nak dama leen baay yalla suñu borom mu fay leen suma limé damay juul suñu do nga fal gaay pagi ci sal to kon nak dama am contentement di siar sama seen ci Ibrahima Dieng yalla taas ñu ci barkem te yalla claire di siar cheikh Amdi Dieng diko ñaanal bu baax yalla suñu borom guddal fan yu ko wax seen Amdi sa ndonga bi tambali na re te dama lama waxante won def ngoko yokol ñaani mu ag fu kawé nak kawé señ jott barké maam cheikh rafa ma ngi la koy dagandé yokol ñaan bu baax mu ag fu kawé señ jott barké maam cheikh rafa inshallah assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh dig bala nga tej dam do won wacc dig nañ lay baye ginaano ma siar sama cameraman bu baaxa baax te tamit lool dang koy teje teje ko aduna sa single bi bi nga xamne jott nak yang koy wacc nga teje ko dëgg baay bu bobu rek wa kon tam ñu la dëgg def non kon ñoko déggando kon non la rek sa suñu émission bi amna fi ñaar dikoy dëgg ba benen numéro inshallah ci carton yalla ak baxam di en jaajeufal bu baaxa baax di jaajeufal ñi nga xam bok internet yi seen à travers vers Djolof Evo di en wax ni yoonu ci croix tay mi ngi tay fi la yam di en jox bu benen inshallah ci carton yalla ak baxam yalla ñëpp am jamm